نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أسماءه الكرام. وفي جنة صلت يا الله سبحانه وتعالى وحبيبه صلى الله عليه وسلم قرر منكو تعمل لأني فسير ويري فوقنا بك خلال من اليوم ولي تعمل وقت نيجي ديماش داي نيجي فسير دور سجون أستاذ عبد الرحمن سيغا جاري ngir benn togg bu am solo boo xam ne dafa koy jàng ak ñun muy dund lenn ci saxaratul kiram di abdullah ibne masud. kon boo fee ñu ngi ñaan ñu bàyyi xel bu baax a baax baax oustaz ci expose bi nga xam ne moom la ñu war a defaral. kon dañuy bàyyi oustaz balaa ñoo gën a guddal mu tàmbali li nga xam ne mooy waxtaan bi. kon bisimilah. الحمد لله الذي تقدس عن عباده ولذت على وجوده اياته ومخلوقاته. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله. بلغ عن الله رسالاته ونصح له في ذرياته فجزاه الله بافضل ما جزى به النبي عن امته صلى الله وملائكته والصالحين من عباده عليه كما وحد الله وعرف به ودعا اليه. احببت الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الذي الذي اذكر سبحانه وتعالى كان اجابه به من جاء ما دعا اليه في جلد النبي صلى الله عليه وسلم بان امر سبحانه وتعالى لانكم لا تسالون غير الله غير بيان الشيخ. فما ذكرت تقديم الاوطان والمهم وفي دين القران من كل دين moo di ñaar ñu xëy na ñu tam moo la nekkal tànne nii sago benn waaye yëpp nag dell ci li nga xam ne mooy wax dëgg yàlla lu ci war a def ndax bu fekkente ne diggante bu sol nii xëy na ñu sax fii daal wala si maanaam ba boobaa léegi def na fi lu weer ñaari waxtu ñu def mooy kon la xëy na métti na jaar na diggante bu sax fii ci jëm ñaari waxtu war naa rek ko léegi. dañ mooy dem na ci ñu gën a daal di gàddal waaye nag ñu ñàkk yi rek xam ne ñu ngi loo xam sax ci tool yi dem na ñaari wax doo rek bu fekk na itam doon ci waxaan ba xam ne ak lu mënu ko yàlla mooy ne yàlla nga defal moom waaye fekk na loolu yàlla daal di toll nga fekk rek booloo moom jaar bi mu defal moom loolu loolu ni noo koy fiyee noo koy xam ne xam ne ni def na suñu bëri kàddu na. mu loolu def na mooy sant borom bi subhanahu wa taala di dajale ñu dajale day ñëw ci jàng dunu jaajëf nga xam ne ak bi mun na dox doxin ñu xëy ci àdduna mun sa jàkke génne na mu ware mun sa amee sax sax bu wér na mu ware fekk boobu daa lee dun saxaba yi radiallahu anhum ñu ñu nga xam ne day ñëw di am ko andiwaat ñoo ko fekkee. waaye ñi gaa ci ñu nga xam te ni itam yeneen bi salallahu alayhi wa sallam moo leen yara boppam dañu wax ni boo ko ngay xam saxaba yi radiallahu anhum da ngay jàng mu saaji yi nga xam saxaba yi ñu la yar far lee leen seen boobu jàng leen soobaa di nga xam ne mais saxaba yi radiallahu anhum. waaye boo bëggee xam kan mooy yeneen bi salallahu alayhi wa sallam da ngay jàng dudu saxaba yi radiallahu anhum ñoom ñi nga xam ne yeneen bi moo leen jàng rek boppam moo leen far lee moo leen yar tàgg leen salallahu alayhi wa sallam soobaa di ngay xam ne kan mooy yeneen bi salallahu alayhi wa sallam. kon nag kenn la ngay nii ci ñoom ñi nga xam ne si ñoom ñoo yaroo ñoo génn ci école boobu nga xam ne si mooy école yeneen bi salallahu alayhi wa sallam di barab boobu nga xam ne si ku ci génn rek dëgg-dëgg même nga ne yàlla ko subhanahu wa taala nga nekk bokk na si jur ak texe ci xor bu gëm mooy ñu jàng dund koo xam ne si xam ne dañuy kenn ci waa àjjan loolu li ngay fekk mooy comme kooku nga dëkk ma koy jënd waaw lu tax mooy ñoom seen jamono dañu muccal lool li taxoon na mucc moo di saa bu nit ma daan bëgg a jàpp yor rek avant ma ñu ko la am du boobu waaye saa bu nit bëgg a jékki-jékki bëgg a bàyyi fekk yee doxee bakkanam nag dañuy fox bu mag ba jàngalekat bu mag ba daal di naxaw sa kana mu yeneen bi salallahu alayhi wa sallam dal lay orienté ne leen nii la ak nii ak nii loolu wër naa suñu jamono de nga xam ne moom liy wàcc wàcc la ba noppi dara luy wàcc rek amut. kon ñun bu ko bëggee suñu suñu jub baax jàpp da ngay jàng dund gaa yi nga xam ne nii ñoo gën ci école yi nga xam ne sunu waay la bokk yi nii kenn nga ñu ci saxaaba yi nga xam ne sunu waay la
ويبقى انت خلق صلى الله عليه وسلم جانا بالكي حد شو قام يتسلم بصحيح يرتاقه في الميزان يوم القيامة أثقل من جبل أحد رضي الله عنه. يا شو قام يتسلم وقجري تخلوا من جبل أحد يا رب الله دعوه في الاستانتما ورم يخبر من بدر الله من هذا الله لن يقول لك من يكبر يا رب الله وتخلوا جاكا من جبل الله الذي كيمين من مينا من يرم بطول تبي سانتم بطول تبي يأبي ليه كنت لم تسيني بس أولا بنتا في اعتبارات بجيب الباقية من الموضة دي منتا جمعوها سمت الموضة الله أكبر والله إذا لم تكن بستيني أهود ورحمة الله سيد مي أدنى أنا تجنولي ما عم دعوة بس تجنولي بقى جيب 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 وقال منتا جمعوها نمزر يوانا جيب ركوبة أبتان كم لك أولا بنتا في اعتبارات بجيب مولا جيب جيب أهود حق سنة جيب جيب نفع جاني جاني روني جاني لجيني ثم يكيني خموني بقى جاني قدمه رضي الله عنه من أحب أن يقرأ القرآن غضل أو غضل كما أنزل فليقرأ قراءة ابن أمي عبد رضي الله عنه مقبلي فإذا لم يتجنوا غالب مك أجل واجه خمسين أبتام للجن صلى الله عليه وسلم والله يقول جاني جاني لجن استحب يا رضي الله عنهم aye hawla rajab ni sa bo ubbe tere ye nga xam ci ñeen bind seen bindu la rabbi allah anhu muy yu bi jang bindu seen ci ñu tayal ñu defal mukk bu bang ci tere waye ay ba ci ñu xamete wallahi bo ubbe tere ye jang seen bindu da ngay gis ni bo ubbe tere rek do ñu bari nañ mo ne moy fofar me rabbi allah anhu fal la jox ni ak taan lo leen ku ñu taan ci am lo islam ñu dafa ko ba bu ñeek waajo xam ci ak etwal lo xam roy tay la waajo xam ci et bi ci ak waajo waajo mu ñu ñeek waajo xam ni ku ñu seen la ta taw di ñu ci ci ibadat rabbi allah wa waye waajo xam ci islam ko da ko mu jaa nek mo ci ko ko wo mo mu ñu do kenn ba mo mu ñu nek leen ci ni raaba ak kenn da ñu ci sallallahu alayhi wasallam allah akbar مرحبا بلا نبي صلى الله عليه وسلم قال لنا اي نوما كم اليوم ان استطاع صلى الله عليه وسلم باذن الله ان يسمع من كل صحابي القران يبكي بين الناس يراه الناس فيرون الاسلام من خياله لقد نسخ الحبيب صلى الله عليه وسلم عشرات النسخ من المصحف بل مئات بل الوفا ولكنه صلى الله عليه وسلم لم يفتح هذه الليله من الحبر على صفحات الورق ولكنه نسقه عليه الصلاه والسلام بمدان من نور على صفحات القلوب صلى الله عليه وسلم. يعني كلنا ايام كي يعني جاب بندم بام كتر ما دفع كتر كل صحابي ونفر انك عرف ان يوم بني الوقت بدي بني الوقت جبل جبل عرف جبل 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 صلى الله عليه وسلم الله اكبر مدرك اي جني جني ñi nek aw gaay yo xamé ni néna di ñi défa aw ko ak jëri né nga xamé ni ñepp ko xam dafa jëw woon ko ñaan ci sala ay tallam ak ci na ko bo am day wax ni é tay ko jëri lool comme ni mel yeen dara ko way ba bo xam ci ñi ñu ci ba moy dégg né ci ñu rew day jéggé ci ñi di wax na nga ñi é tay baye ko jëri na sala ci la xolu la ko ci na billa mo lo do won ñi ci ba lo do won li nga xam moy jibul way djum waye mo do defal aw gaay yo xamanteni alquran ni ñeen ko amul capacité wu edd ci jang ko ma xam dañuy wax gaay yo ni ci bopp ñu ci gënne ba jëgante yow la gis leen da nga nek ko xam da nga xam la moy li nga xam ci moy lan moy nek la moy li nek ci alquran ci ter borom bi subhanahu wa ta'ala mbokk ci ni loolu moy ñu ñu ci ñam yalla bu iman bu fekke ni la sax dina ci akol nek lo xamanteni def ma xaa deugal mo ngeum nga jëf fa am li nga xam ci moy ak katan dañu tek ni waaye ni dañu ci jàng boo xam ne yaqinam tay yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala du loolu ko ñu waaye ñu teel dañu ci yitte yoo xam ne ni kaadu tu'aadu fi samaa waaye dañu tek itam ni dañu nekk waaye yoo xam ne ni mën naa jëgal ay awi aduna waaye bu ko jàng mukk waaye dañu tek mu nekk waaye yoo xam ay xewali aduna ak mbir yi nga xam ne ni day bindoo xol
wala di sabab ci nit mëna dëkk aduna yoy ñepp da fay am waye sax mu ko mëne ko xam ci fi bëru gis nga ko sax ko ba sahabu ay ko di wala ñu radi Allahu anhu ñu boma sa ne ni ma ne fekk ñu ñu Abu Bakr ay ko sa ñu mag ñu ñu Osman ay ko sa ñu mag ñu ñu ñam ñam ñu xali ci yow ay dara la ñu mais ñu ñi moy bu ñu nekk xare ba ni ñi nekk ay gayle di fat du lool ya mais ni ñi nekk ci population do gis akala Allahu akbar kon lay gi ni wa adna dañu échec tay ñen ñi nga xamne ñi lay formé soldat yi day gi ni soldat yi bu nga xamé formé formation ba ñu def ci bi xare ba muy armée ba muy policier wala gendarme wala ko nga xamne ak militaire da ci kër ba ñen ñi lay ci population du ko jëlé ya mo lay gi ni même da sax dañu wala da dañu échec mais mu ñu nekk ko xam dañu def formé do def moy formé aw gaay nga xam suñu wala né ci xare ñek ay gëlé nek ay soldat yo duñ may tey non la mais ci ñëw ci population bu ñëw ci ab soldat do wax Allahu akbar kan mo def ñu le yeral sallallahu alayhi wasallam Allahu akbar xol mo nga xam mo ne ko sahaba yi fara xal ibn walid ci tour ci walu ñatt lu ngeer mais lu ma la tax ci bëkkal nit ñi kenn do nopp ndax reta lu ñu wax moy wax ci fet do xol yi lay wax te leen nekk na ñu radiyallahu an ashab al habib sallallahu alayhi wasallam wa ya bayyana rasulina ya Abu Bakr ñu ñaan ci dëgg sax Allah ay taw mu nekk ak parent bo xamanteni bu la tay ñu ak milliardaire la bal da na bal ak waal yo xamanteni ni fa yalla def ci Allah ak tax sax mo xam na ñaata ay milliardaire do ko lekk ay milliardaire mais daawu ñu fekk ñu do ba nga xam mu waye daawu ci dëgg ni sëñ bo ñu ba tay ci dëgg wax wala mu tay ci dëgg jël ci doomu adamay radiyallahu anhu wa ardahu xol tay bi jé bi jé ñu dem ba namu nodd bilal radiyallahu anhu ku da parce bilal mo ñe zul no parce mu ñu no tek bo ñu ñe sallallahu alayhi wa sallam ma ñu do jé ko ashhadu anna muhammadu rasulullah ci jawu ja ko bëgg tey ci xol atam ñu ñi dé dé sahabu yi ñatt tax ñu ko wax da ma la yow am te kat ta par dé ya ñi yow ya jëlé ci arab sa propre arab ñu jëlni gore da la ko am kër ci yow da ñu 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 mom mom ba ko ñu ñu ko yaa dila way ken ñaan ñu ñu lay mu ne yaa ba ba ko bu fekke ba ngi jindi kër no da ta fam ni dina ma ñu no bu fekke da ma jël na ci sa dina ba ñu ñu mu ko ko ñu do la xawla la ko ci la dina aawi na ka bu ko ci ko ko bare la ta faati ni ci xeyna ci aawal na ko bare radiyallahu anhu jami'an ñu ñu ci xabar ñu sallallahu alayhi wasallam waye ko ñu ci ci dina da ko ñu ci gaay yo xamal ci do aawal bare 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 do le jaro waye ko dum nek reey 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 bu daan sel kaw bu def mukk ni faay bu def mukk ni yedd waye fek ni ay toor daaw de jure am ba fek ni taxaw ko ko te yeeg ci yaa ko ko añak wala ak febar wala ko no ni daan sel ko ban jeeg ci gaa ko sax mu jeeg ci ngum yaa mo ngi reey ah wala ko quraan ci daal ni daaw ko ci ni rabbi yallahu anhum wa ardaahum waye itam da nga fek ni nek ni waxal ni sahaba yi rabbi yallahu anhum da lay tek ni metti di ko doole dudul ak determination ci biir Allah subhanahu wa ta'ala wa ay ka do ni fark ni ni faade ni ñoo meen ko mu nga xam ci moy or bu fi so ko dugale ci sawar ci taw day ni da ko gëna bëri muy gëna priyé di gëna rafet sahaba yi noonu meen moy ay problème sax ay jëre jëre daawu ko ñaan de mais ko sa na wax ci ko da ngay ñoo do gëna deegal waye da ngay gëna ci xam war ñoon li nga xam ci moy yoon ni set sen sante ni nek ñu xamanteni yëru ñu dawa ak ñu waye ci jëlul bu tuuti ni nek ñu xam amul ñu xam xam ci laay def waye yëru ñu ci jàng bi am ci jàng ko rum ba ni nek jëk ci lo xam ci ñu tax tay na gën di bu neew ni jëk jëk ñu dëkk bu neew ma jëk jëk ci ak ñu lañ ni dëkk ne ko yëw ak ñu ñu ko diko jitt diko dirige ba ak ñu yëp tok seen jàng ñoo ben rabbe ci sallu da jàng mo sahabu yalla sallallahu alayhi wasallam kon day jëk ci dëgg ñu aw daal ñoo xamanteni réel mooy dëgg réel ñi nga xamanteni moo ñu jàngal ñu def sallallahu alayhi wasallam bokk ñi ñu lay sét ci gaay ñi nga xamanteni ñoo bokk ci formation moom lay di élève ak di andu ñoo ñu def sallallahu alayhi wasallam mako ko mo sét ko ko ñu ci ni ko rek radiyallahu anhu
ba nga ko dafa dara ko tey umma moy kess ni ci ni nga xamni de seen ñu def bi bi ne la mo ci xari ñu sallallahu alayhi wasallam ni bokk ni nga xamni ci jëf tu bi ci islam do ba ko ni kër bi tu bi ci islam waye ñun ci gaay ci tool ba la bok ba do ci ak sahabi ñu la kenn ci ñu tek ba la bok li tek moy teul la dañ la bok waye dañ nga xamni kenn la ku mag ci sahabi ñu sallallahu alayhi wasallam waye bok ñu ci gaay gaay ñani gaay moy gaay lo do ni ni tek moy ko taw wat waye reyna rabbi allah mo xam xam ba bari won waye itam min mo kenn ko xam ci tuuma ni ci ci ta ama yele ta tan digal daru al khawf lo ni tek moy ko ci ni ni ko bugal ak ni tek nek di ci la bok waye itam bok ni ci ni nga xam ci ñu dan top yele sallallahu alaihi wasallam bu mo ta tek ay dara ñu jël dara yele ko waye ko bu ko tan bu dox wala japp ñu ñoo indi loolu nga xam ni moy la lay japp mo ci ni mo bu ko ne ni gënal lu ñu yéne taxal ci walu ñub moy li mom dafa nekk ak ñu yéne bi tekk rabbi allah wa waye ni tan aw mera tan ak ay jukar moy bok bi ni ci bi ni la do ñu sala sala waye do ko def ay jukar ci dafa do ak jukar yéne bi sala waye sala waye ni bok ma tan ni do ni ko xam dafa amul yéne ma ngi do fa am yéne ku gattu nek guddul won rabbi allah waye itam ci walu jegi ni gëna ni ko xox dafa tik tik moy ben melokan ben xet gal wo xam tan day nit dajé na xawna andak li nga xam moy kulo do adamay waye ko moy tan ni moy abdullah ibn mas'ud rabbi allah an wa arda ni moy tan ni nit do ko xam ci dem ni bokk mu sa na fa ci ak mom xetu farto bi da lay bëgg dañ ndax ku rëttu akhela wala ñeñu akhela bokk ci ñi nga xam lepp la gouverneur ci fof nga xam may koufa ñi nek moy jaay lu ni gouverneur ci para problème amona baara bu ñu leen joxal ci waccu way waye itam ñi ñi ci de ké di nga xam ci mo ko bayu ma zéro wu ñu lolu ñi nek moy la ku wor parce que alal bu ñu koy tax lu ku wor ci mom demul ci jamono jo xam ni ñi ñi de très do bu ñu ko di tay yi mom moy ñi nga xam ci mom moy ci nga moy ci bëgg nga xam ci mom la ci lay bor waye itam yoonu ci jamono yi amara waye yeup ko itam ci jamono de li nga xamni moy jamono di yaa ci khilafa Uthman radiyallahu an ashab ali sallallahu alaihi ni ni mom bi taatu mi ngi am lo tollo lo bok bi bi ni taatu mi ngi tollo de atu 32 ci gaday yi waye itam ni ko tur fo nga xam moy baqi te moy amé yu fi yoy li nga xam mo nekk ci madina am nawwar ni ko dakante le baqi al gharqa ni amuna gëna dakk ak ma defo waye mo dakk ak ni dama fa ngi sahaba yi ni ko dakk ak ma baqi al gharqa ngir dar dafa nekko bi ni gën ak defé no mi nga am 64 ans manam la wala 60 nangam jay ans manam am na juroom bëgg ci ak ni am lu tek rabbi allah ak mom abdullah ibn mas'ud la no gëdi islam rabbi allah ak kenn lo ci doon tamal wa makka ba do tamal ben ni kilifa bu makki makka bu ni ci do aqba ibn abi wahid ben no waji amul alaw la bo nga ni ab milliardaire la won wala bok ab milliardaire la won ci wa makka mu aqba mom la aqba ci ni wax do tamal sa tam ci def tek ko da ci fay do le kon waji ni won ay nit la man ko nek lo do la waye ni ni do ko xam avant ta ci do ko talal lo da do ko ci waye itam ni ni deug bi deug bi ne ko ci mom andale go bu ci tour islam bo islam ne ko beug won mo tax ni ni te wo xam ni itam ni ku wor la itam mo ben bi rabbi allah an dafa jek jek rek ci ngi ko yalla jimbile wara tab bi lolu xam moy am ngeum wara top ci ñu yalla sallallahu alaihi wasallam ken jek jek rek yalla borom subhanahu wa ta'ala baax ko ci nak bu do ni abdullah ibn mas'ud mo jek ni mo ni ben dama nekkon bi tamal aqutu ali wa shay ñen ñaan ci sala ta rombu ma mo ak abou bakri ci buñu ci tan ci nan allah taala ñen ci ñek ñek mu ñew mom tan ci sala ta ñu ya bala fal mi gata ndax allah taala ñen ma ta wax deug yaa di ko ko bo ko ci sala du ko ci sala ñew ko di da lay ñi ko do ci ci buñu ko ya ta ci am na dina na jël lu ndax ko bi ko ko di da ne ha kay ko mom am na waye la ko xamni yaa da ko mu mu ah man dañ na sam lo rek so mom am na neeral yaa nabi sallallahu alaihi wasallam wa alayhi
ndax amna ci benn gat moy xar wala bi yo xamne ci mom am doom manam bok neugul xar mo xamne dafa tolli ci war na am doom wala dama na am doom mën ko waaw mom da am na mën ko boko joxe mo len non rek man tolli mom du nek lo xamne mom dama ko jël ci xar mo am doom waye mën na ñaan borom mën ko doom mën ba ni ak men ni lolu jaam yo gën ko mu jox xar mo xamne ni ci seen ato seen mo xamne ci xar xala mo len doom diko wax nan ko waaw xana do ma jang li nga xamni mo ngi doon def legi taw sama dal jekke raay ci bobu gi ni ko baax lu ci ma jang raay ci bobu ni ko xam yow dal ak xale nga so xamni ko jangal ta manam ko xamal da bo ni ci jini lo xamni mo xam mo ni ci yeen ci cientan bi tek na mo xam ni mo legi mo ne ci cientan ci cientan yalla sallallahu alaihi wasallam bokk jeli abdullah ibn mas'ud mo ne radiyallahu anhu ne ko dafa xamni way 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 la mo radiyallahu anhu ki yeralti sallallahu alaihi wasallam amni tan wax way boy dem la mon ci yeralti sallallahu alaihi wasallam borom subhanahu wa ta'ala wax de nga xamni mom la ko xamni innaka ghulamun wa ghulamun mu'allam yel riwaya mi ta innaka ghulamun mu'allam yow di nit nga ko xam wax ak xale da ko xam ci ni jangal nga nekete wo lolou nga wax wax na jox wax de reey tamna abdullah ibn mas'ud am cha bu tolli man nga japp ni ñu am ci sahaba yi bari way xam nga al 114 sahaba mom jot na mo ko 70 ta ci la ñeul sa ndax ak ni la ñeul gi la ko sallallahu akbar allah te ko ngi ci jaxal moy yeen sa ban daw ci dagay am la do me dara wax ngay ni wa xol ñu ci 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 ko way dafa ak tan lu bu nekk ba la nga jéti jé alquran ak ni ñeul ñu koy wax bi la ko wax ba ta moxtal 70 ta ci alquran ci kene koy jàng bi do lu ñu fa ñu ñu taw ci dama jox ak ñu dindal mazahir mu kamil ni do ak ni tare man ko def portable dem ci jakk ci tek ko bu ne tamit nek waye dina ya nga xamni am ñoo xam dalay dundul fa legi tan yi bokk ma moko dum ci jaar ko te bo wala ñi bëgg ci lo waye ñi ko du mo am do ko traduire fi ay wala ko fi allah da ngay dem do ngay ko ak tan bu tek mo ma moko ci awal ni ñu koy jangal mu solo du non ci ci avant moko ko te kenn ko fa te mo do ñi nek mo yitté ko ci rayon manam yitté di nekkal ci mom yitté di reey rek ak day am lolou nga xamni moy jité mbokk jité bi abdullah ibn mas'ud bi yeum ci kën dal gi tek na baba nekata da rek tan yi kën dal yo xamni da la ko fatte lo sax lolou nga xamni moy insanu do ko ñu gën ci xar mo xamni do ko ci andom amu do en même temps ñu man tay ben lolou nga xamni moy so bo tax abdullah ibn mas'ud nekul ko reey ci sara da dem ci to gi sey le da ko won jégen abdullah waye itam diko commenté diko jangal waye itam diko jajjal ci radiyallahu anhu wa rda mo tax bokku ni ci juroom ñaar yi nga xamanteni wala bokku juroom nek yi nga xamanteni dañu tabbo ak yeenante ba ñen ci fonkal mu quraysh biñu dem ko do tuddu ci islam ta xey dañ ñoom ñoom lañu ko wax nañu ah waye ci yow muhammad dañu bëgg nga daaxal ñu fa gaay yi waye parce que ñu dal bu ñu leen dal ci trop waye xam nga di ko ci jiraay bo xam ni mom ay tambu yo xam ay jaay xam ay tam lañu di ko tok lolou dañu xaw ci dal ñu fël dal nga état ci lañu tuddu dara ñu ñu lolou ñi nek moy lo xam dañu rabbi allah moy ci ngi la ñi wax na ni ma ni lay ta'allama mustahi wa mustaqbir dañu wax ñaar ñi nga xam ñu jang ni ni ma ni lay ta'allama ñaar ñi ñu wax ñu bu ma sa jang mukk lu lay jël kene kan ñi borom kër ba ko am ci jang ma da ja am kër tanina ak ko xam ci dafa reey ñaar ñi kenn du ci am xam xol ñi bëgg jàng ba nopi naan ko wala bëgg gën naan ko daaxal gaay yi nga xam ni ñuy gaay yi ñàkk borom yi su ko defee ñu ñëw jàng ci la hawla wala quwwata illa billah waaye yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala sant ak yeneen dal ne ko bu leen jàq mukk yow daal nekk ak gaay yi nga xamante ni ñoom ñooy borom wàcc yooyu yu ci man yàlla ñoo ko dàq leen sax dañuy bokk ba ñuy jëlee dañuy bëree bokkal ñoom benn ci daal ñi yëpp waaye loola nekk loo xam borom bi di ko tere ak yeneen dal sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci suratul an'am ay 52 wax bi yi nga xam mom la ko borom di wax mu nek wax yo xamanteni dañ koy jang ila ayyi sallahu ardu wa man 'alayha borom ni nek subhanahu wa ta'ala a'udhu billahi minash shaitani rajim wa la taqrabu lil ladina yad'una rabbahum
فتتردم فتكون من الظالمين ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي بسم الله الرحمن الرحيم يا محمد بلدا مك بلطر مك جاء ييغا خامتيني نيوم سين يسي دغرو دغ جالو سين بور بالغداة والعشي سوما سين بور سي جالو يوم ما نول يوم ني نيك سي جالو سين بور سبحانه وتعالى تالي رب العالمين سين بور رك ngal ma yalla dangu moy li nga xamanteni mom mo tege ci beut mo roy ci beut mo tege ci beut xam nga ñoom sahaba ay radiyallahu anhum sallallahu alayhi wasallam la example le pour xol nit ñi top ci gënaaw bi yeen fasal nit bi bi ngeen xolé ba bi ñoom leen dongu leen ñoom moy ngal ma yalla ak lu mu gën ku dina deug deug ci la ñu ñu nekk dañu xam nga ñoom seen bi dafa leeru xam ko fekk ci la yow da nga am ñaari beug beug man na am nga jé ci nekk gis ñu am bu la ci gëna ñoom benn beug beug rek fa ci mo moy lañ am ngeen borom subhanahu wa ta'ala lañ bok ci wa al janna radiyallahu anhum wa ardahu mo ak ci ñaan bi jek jek di lañ xol ci boobe jek jek ni kenn ci ñoom dama bëgg lo xam la lañ bëgg mu ko man dal lañ lo doom la bëgg ne ñaan ma yalla yalla dafa ko mu talam la ñu ka as'aluka murafaqata fi janna dama bëgg ne ñaan ma yalla ba ma jël ni and al janna allah ñu ka aw ghayra dhalik wala aw ghayra dhalik nda amna yeneen man atati ak amna ci wa jo xamni ay daal dafa bay dafa daal mun ko huwa daal man lo rek la do ko mbeel ni ko rabbi allah anhum wa ardahu bor ni ko bu daal ndax li leer moy li la kay jëmul ci ñam la nga gani ñak ko lañ ak ay na gëtul yalla mu ta lool mu ñew ko ñoo ay wax ci dara a ñeñ ko gëm sax da ñi ñen ñi leen dala do waye do ñu do mu daal do ñu leen mu dara yaa ko yow daal li leer moy ma arige ni hisabe ni ñu fete yow meddu mu alga yi xam dañu fete ci biti ak ndëb nepp ak tefe yow bu yaay gëne xam dañu yaay dara Allah ñoo ñu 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 xam dañu yaay dara Allah so la ndax ay Allah dañu wax ñeen nga xam dañu la doon ci ñe fa salatan salatu dabu min mo ko jëli kan moy abdullah ibn mas'ud radiyallahu anhu moy jamba ndax jamba moy jamba ci ken dara ya Allah ak jamba ci sore tere ya Allah ko ko moy jamba ñu ngi ni ci jamba moy mbir dañ ko sopp li ni tan ci jamba ya Allah ñu ci dile tan ci de yene attaque ni ngi dugue way dile tan ci de an ba mbor ni dugue dile tan ci de an mbor ba ma dile ni kuri wacc ba kenn ku dire ne ko ko dile jax taxé way mu mo jamba lutax moy ko biñu dene ba nga xamanteni ci te li yalla bëgg da la wone def da nga ñëw ci nek ci ben millier wala ben ba wala adrama bo xamanteni ci te sa yalla ci te sa yalla bëgg day ñu ci jafé jëf ma am da ngay taxaw jax ni kenn ni mu mom mu ñew bëgg fa sëñu lo xamanteni kenn mu ko ñëlé fa sëñu bir ma moy wa makka ni ñu ñu digg alquran ci seen nopi ko tay ñi jéggé jé ci sahabu yi tonya alhamdullilah ñu ñu la la ñu dañ ba xam ngeen wa makka ko tay tan ni ñi ñi hãn borom do may tan ni ñu ba xam ngeen ñu ñëlé ci alquran ha wa ñi ci xam ñu rafa moy ñi tan kenn ci ñu ko xamanteni wax deug yalla mom borom ginaaw la di ma da bi fa ñu dañ ko rafa ni tan ko mo mudal ba ta kaaba ho fi ni mo nek fa tan do ko roy ci nek mu yalla am ande ni su ba ni dal way mo ma do lay mo so dal di ni am am man may jang al tax ni gene de ni bi ni wax xel ni do tan ko xam tane xeyna day mel ko ay ñom ay ñom usman da xam tane telefon do ñu roy ci ma ta fa tan ngal wala ku day wal ku ne ni am fa tan way yow be ni la ganda sama gaay ni mo xiyal mu la ñak mu ngi mo na may mo ne ngay da dem lay tan da egg ci tegg ko rek fa ko yene la bitt li nga xam ni moy alquran dem na mo ni ngay jangal bo tegg ni nit ni bo le di wo la gën ci la le di wo moy alquran wala bo do di wo do adama yi ak di len da'wa la gën ci adu ni esprit moy alquran fa da ci bi alquran man ya rabu ay yow muhammad bu fekkay tene da ngay ñew di fat ni jël way diko bayyi lo xal li fay xaar ko ci kanam yalla ci bi alquran fa da ci bi alquran dem na mom mo fa ni jang li nga xam tane moy alquran ci kan yo li nga xam tane ñoy wa pare lay tan kan ko egg mom abdullah ibn mas'ud ma nga def tan li nga xam tane mom la yalla tuddi bokkum allah akbar ahsan bi ikhtiyar ibn mas'ud tan li tan ni jang moy tan li nga xam tane mom la yalla tuddi bokkum subhanahu wa ta'ala wa gaay ni be pare moy tan li mom la yalla fane ko bokk na tan yepp neex alquran lepp neex waye tan li yalla tuddi bokkum mom la neex lool abdullah ibn mas'ud xatine den ke wa makka tekkal ni jang ni lolu nga xamni modi alquran waye tan tabi ibn mas'ud mo gel tan li xam moy surat rahman ma ngay jang ni tan radiyallahu anhu warda a'udhu billahi minash shaitanir rajim
كانوا يقولون أنهم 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 يقولون أن
ci saabu yoonu ni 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 mo gis nga ko xamni bu ko xolé way ko day ni ni yoonu yoonu sallallahu alaihi wasallam ay tay yoonu ni ko wax leen na ci na saxaba yi ni ni wala na saxaba yi ko ci mo taala ci ci beut do war ci am borom xam xam ni waye ko ci togal day gis ni waaju ko ci ko ko ni rabbi allah bu de wala man ala bo ko ci rew mu delo ko ni day jek kenn mo xam ni mo ni mu xam ni mu tekke ci yoonu di tekke wu na Abdullah ibn Umar xam nga ni tege ci jira yeral ci sallam Abdullah ibn Abbas tege wu ko waye du mu tara jox ibn Umar Abdullah ma al tege du ñew mu ko tara wala ibn Abdullah man la tekko ta yeral ni ak ko ma ton ak ko je waye xam lu wax dañ ni ci xale bele wa xale bu daw ba ja dal ku mi wax Abdullah ibn Abbas bo ege ci mom la ci tege ni bo ege lu la bokal nga jaar ci bokal ci doore wa waye ñu ko dina ma ta kete dina am moy dama def yalla def ar wa non ahman ko tuddu dina ko xol ay dina la do yalla ak leer mu ni ko dama ci xale be la la ko mu ton do moy tan abdullah ibn abbas mu ni ko waye te lu la ci jox rek nga jaar ci jox ma ci lolé mu dem la ci ibn abbas mu ni ko ya abi lolé ni nek moy ahman bi tuddu dina taqalu wa dadu ci taw yalla taqalu ci taw wa ahman bi taqalu kay tax mu di ni ni waqt ibn umar bin allah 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 alayka ya ibn abbas wallahi khalidi tekko ni tekke ci yalla di kon kenn do ko mo ya ci sahabi ni ñu ni ñu ñepp ko tey sahabi yi jëm moy bu ko xam xam da ko ragal tekki ñu fonde la ñu ñu mo dañu ñu ñu dañu ragal tax ko xam xam lool waye taw ci dama wé ha ya ci lool kay dal ci ko ma xaba bu la ko fe ko ko taw ci kenn ci do ko kesi yo sayal yalla waye ko fe ko taw ci jall ko ragal tekki yo amara ibn abd al-aziz kudel da la xol da lay jekke nan ak tey bu ñu xoge tour mu ni ci gëna xaw ci tour gën ci ar daw ci tour moy ko gëna reey mu ni waya ci di gëna nopp gën ci ara daw mu moy wa gi nga xamni mo ko ci gëna xaw mo ak li nga xamni mo may xam ci tawf sale ci ak ay dal ko ay ak tey so proj na la ko di mu la ci taara la lo gëna ra na la tour ni yow ka le mo ci mat di del jour de proj ni ko jek ko ko melni ko do waxal jek ya ca bi ay wallahi khala la nga faté won ni sama tété ma haa ko faté ni la do lay faté mo ko fa waye yow sama nga faté ni ko ti yalla mo ko faté la ilaha illallah haula al mutarrif radiyallahu anhum bu ngi ton lo mo ci fa sahaba radiyallahu anhum waye itam lo nga xamni di modi ak abdullah ibn mas'ud dafa ñepp ko yaa di jégal bokkum ba ñen ci sahaba jox ko ni abdullah ibn mas'ud kenn la tax ci war lo kenn ci waxu yeen salaam ma ñu ñu ko yeen jéewal bokkam da nga yeen salaam mo jéy jéek may ko to gaal ko li ko yeen ma taxaw yow solo ko bu tax waxtu mo fay ñu manam taw bu la neex ñewal ci man lo la neex tan ci sama tekke rek jëm ko fal ko yindul ko ba nga xam lu wara fay ku ma waxe la ay daay mu ñu lo taxon na ilu ma taxaw du ko gën gën la ci yeen salaam taxon na abou bakr al-ashari mo ñu dañu jéppo ni abdullah ibn mas'ud كان الذي وعد النبي صلى الله عليه وسلم لهم من أصحاب الخير الإصابة. ويا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه نمن يكون جنبا سخمة نمن يكون جنبا إذا تخرج ثم كان قد أمن من يلي رضي الله عنه أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم جميعا. بنو خلق البريد من يتي أم جنبا تخرج يوم يلو موي خلق بدر خلق بدر خلق بدر خلق بدر xal bo xam amna waay tay tay bi tek bi tere waay do mo ngi wala waay dañ la tek ba am problème ci kan mo tay moy tay tay bi tek amu jaar sa xale ko bo mu la ko yalla alawé waye tra sa abay dumul ni ko dumul ni ci yo xamé ni dem na ba ni ko dum duma tax na ñoy am problème ci kan mo waay da dina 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 mo ko le ci al hadith al hayy ya rabbi ya rabbi mo bi ñu ci tanku ci digënde riwaya li nga xam ci mom mo xew ci kan mo ay abu jaar da xam ni ñaari doomi afraya muy muad ibn afra al muawid ibn afra ak ci xam ni muy muad ibn wala muad ibn amr ak abdullah ibn mas'ud ñeñ ci dañ la am problème kan ci ñoo moore mo ak ak bi ñu ci fa ci digge ci riwaya yi da xam ni dal ñu la jax mo nañ la ko ni ko ci xam ni muy muad ibn afra wala ci xam ni muy muad ibn amr do jëm mo moy ki nga xam ni mo mo fa attaqué gënal ko ki nga xamanteni wado mom ak muad ibn abba manam muad ibn amr ibn jamu ak ki nga xam moy muad ibn abba ñu ñaar ñoo xata mu ni gënal do ki nga xam moy muawid ibn
mun mom moy ki nga xam ni moko do do ci nga xam ni da ko ma tane ñak dina moy ak metti de commencé ni ni ko xam ni am du kondro da li ko mun Abdullah ibn Mas'ud dag mom la dag mom ko ñu ci fere sallallahu alayhi wasallam Allahu akbar gaay na ngo mo ne ko gaay yi nga xam ni histoire bu se nek li gaay ni ñu rawati ne ko sahabu yeen bi yene moy kenn ko na bañu way lu ak waaj yo xam ni soldat wala ak general wala ni tek ak waaj yo muhaddis la ko xaqqi hadith wala waaj yo xam ak khabir la ci jang alquran ak ulum alquran wala xatu istiqam bu ma do sahabu yeen ko ci ñaan ci jangal la soxla won radiyallahu anhu wa sallam bako ci li ta bo jang ni alhamdulillah ibn mas'ud taxal den ci sabu reey di nga xam ni moy li nga xam Allah yaqa bi hada alquran aqwama wa yarabu subhanahu wa ta'ala de lay ñu ci ñu ci alquran bi ñen ci ay jamm yalla yalla ko ci ñen subhanahu wa ta'ala modi Abdullah ibn Mas'ud bokku ci gaay ci nga xam yalla ni ko yëg ci lolu nga xam ni modi alquran li akul solo ci sama gën ko may gëna am baax borom subhanahu wa ta'ala moy takko gën ko tor ak yalla sallallahu alayhi wasallam ak nu mu wara jàng alquran ak ulum alquran ci yalla sallallahu alayhi wasallam lolu taxo ñu ci ñu dama ko moy leen bi dañu gëti gëti di wax Abdullah ibn Mas'ud ci jotaay Abdullah ibn Amr la mu jëti gëti la ñu xamé jàng ذا رجل لا أزال أحبه بعدما سمعت من يتلوه يقول استقرأ القرآن من أربعة من عبد الله بن مسعود فبدأ أبي وسالم مولى أبي حذيفة وأبي بن كعب ومعاذ بن جبر نبي جاء يتلو عبد الله بن مسعود عبد الله بن مسعود في جلال عبد الله بن عمرو بن العاص مجنيت من الله أكبر والله الذي وقت بين جامع وخمسين بين جامع جامع يالله وأجل وخمسين والله ثم تقول muni waye sama xeral mom mi ngi gëna reeyati xeral bi la day day yaron nabi sallallahu alayhi wasallam di wax sahaba yi nan ni bu ngeen bëgge jàng alquran commencé li ñetti gaay wala mu ñetti ay gaay da sahaba yi la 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 ñu dégg jàta mo yoon bi wuur na ni tax tane bay di ñu tan jàng lu alquran jàng mu mucc ayib la jàng lo xam jàng mu tek nek ci la te moy ñi ngi jàng alquran comme ni ko yalla wacce la ilaha illallah ni sahaba yi bu ngeen dé jàng ci alquran bu ñu ko jëlé ci reeyal ñetti ni fakay ko ngi ñent yi rek kan ñu def ci cadre rek Abdullah ibn Mas'ud ben mo ko waxe ci mom sa ko mérité la sa ko ko waxe ci mom mo ni gëna ko dëgg moy Salim Mawla Abi Ubayda Salim Mawla Abi Ubayda ko ken mo ci ci sahaba yi xam de sen jangiro alquran de la wax ben ci sa yaron bi sallallahu alayhi wa sallam Aisha radiyallahu anha ci abi yalla Aisha xawé yalla ni ci ko dafa men daga xawé yalla no mo ngi ya rasulullah wallahi ni ma taak bay tuti moy dama deg kenn ci sa xey la seen ni ñu jang alquran yo xam ni te deg yi ñu ko bu gëj né dama ko wax rek yalla du deg lu ñu rek ma di wax wax mu top non mu ñew ba seen ko ma lay ma seen ko ma ne ko ma ne xal mo jang sayyid mawla di xobe ma lay jang alquran ba alquran di nek lo xam ni li def ci xol yalla sallallahu alayhi wasallam da jek nek xam bu may wax alhamdulillah alladhi ja'ala fi ummati mithla alhamdulillah alladhi ja'ala fi ummati mithla yalla mo ngi sant bi nga dégg ci sama xel ni wa do min ni ki nga xam moy tari mawla abi sulayfa radiyallahu anhu wa ay bi yalla di tuddé moy gënaaw abdullah ibn mas'ud ki nga xam ni li yalla dal gënaaw mo tari mawla abi sulayfa radiyallahu anhu gënaaw ko tan tuddal moy ubay ibn ka'ab radiyallahu anhu gënaaw ko tan mu'adh ibn jabal radiyallahu anhu kon ñeent ni li nga xamanteni di yaron sallallahu alayhi wasallam da la jaxal de moy ñom la wax ni bu ñuy jang alquran nañ ko jang comme ñu ko lan jangé radiyallahu anhu arlahu hatta lu do doy wacc way bobu nga xamanteni mom la ñu borom du wacc subhanahu wa ta'ala bobu li ni man ni abdullah ibn mas'ud ebbal li wax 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 mo da wéram ndax neena wallahi la ilaha illallah ma unzilat suratu min kitabillah illa ana a'lamu ayna unzir ولا أنزلت آية من كتاب الله إلا أنا أعلم في من أنزلت الله عليك الله عليك من الشرع الله أكبر يمكن تقول ألف أنت لا تقول خلا جنب أم كتاب قطن ألف أن كتاب قطن ألف دين ألف أن كل شيء نستعمل لك لا يعني أبشر يوم في ألف من الله خلا جنب أم كتاب قطن ألف أن الله عليك من الله بي صلى الله عليه وسلم xamara la wax gayni doon bok ni ko do risque ad len la moy ak ni ko ni ko do ci fofoto tete wa alquran xamara ya ci la islam yow ni xam dañu jappu ne sax yow ya ro ordinateur ci yalla xam xam bin dajé bok ba dañu jappu
ne kenn da ci jàng li nga xam ne yàlla da leen a gën gën gàdd ci ñoom ak ko ak xam xam ni moom ñu ngi dem ba tollu ci waaye faas bu rëy lu gën lu doon xeex ma gën a tollu ci soppatoo seete woo ak foofu ani allahu akbar bokk yi di est ce xam nga ñu ci yàlla bi nga xam ne technologie ba développé àdduna dafa ubbee xam-xam yomb xanaa dafa mel ne bu sëg bi yombee wala ko ku fa yombee sëg jafe moom dal xoy sunu maanaam ñu ci jënd yow bi ñu nekkoon nga xam ne booba garaamee mooy xam xamu garaamee ko ci ekki wuti lu ñu tuddee sorgu muy toog di gën a doon ci ak ci la ko maanaam ekki bi ak ko arrêté ay xam-xam sax ekki bi ak waa di ñuy jàngal la ñu yor du ko sa nag loo ko war di ngay jàng ci ak boo yaa koy dina soog ci alwéy boo ma saa ngay jëf di bëri kii te nag lu raat na woon ba nga ngay am jàmm kii bi yaay tollu laaj bi ñu dem la ci yaa xam ne rek ah loolu daal day looyal lu kee tam ko fii amul da ngay ñëw fas yéen di ñu kii rek pour ma am kii rek daal di ñaar ci ñoom wax yooyu du xaj ci yéex ci ñi nga xam ne ñoom moom la def waaye ñu kon lu ca foog lu ca doo gën a xam sax muy dégg ndax daa nga gis waaye yoo xam ne ni ñoom moo tax alxan gis boo ma tax moo tax alxan kene te mu ma moo bind di ne ah diw de tàng la waaye na tàng jigéen loolu buñ ko waxee dalay naq rek ah dalay naq rek alxan la léegi balaa ngay am jàpp bind alxan te doo gis bind alxan te doo gis di ko xool ñoom dañ daan dégg ma tënk dañ ci jékki-jékki ba waxee dañ naan waaye may na man moom bind gëtt lu ma waxal muy loolu mooy ko xam bu jëlee ay jën ay faa mu jékki dëgg nii waaw daal ci dëgg nii dëgg nii yow bind gëtt la bind woon bind gëtt lu ma raa ak itam ci jékki-jékki dara woyaay dina ko xam ne man bind gëtt sax lu ma mbaa mbaa fa yéen di jaar muy loolu mooy boo bëggee ay doo mën a xool da ngay def ñu bind bu nii yow sa loolu moom ah bu doon loolu laam dama man ah waaye ay doo ko gën a atam ne ay doo mën a xam dem ci alxaal xool xanaa ko loolu mu xaal xaal moo ko gën a yomb moo gën a bett seetaan dana gi ñu wax moo xam ne alxaal naa jëm dër si xam nga mu jëm ay doo ko gën a dem xool bu nekk atam ne te mais loolu ñoom dañoo demul ba alxaal moo ma sax moo xool ko bind ko waaye mu bëggoon baat yi ñu nekk itam nga xam ñaar la fi ñëw ak itam xam xam lay nekk loolu ñu tuddee ay wëñ dañ cee sunu moom lool nga xam ne ñoom alxaal da koy mokkal bind ko ba nga xam ne mën a wëñ yi mën a wëñ wëñ yi nga xam ay bi ñu wax léegi day xam ñaar ñoom la fi ñëw li loolu ay yi commencé woon dañ wala ñu wala ñu ku leen bëri bi baax sama leer du neex wala waaye jàpp nga naan wala sama de arab wala sa leen sëñ wala boobu ñi nga xam mooy ay chiffre dañ la sëñ te ñoom seen prononciation xamu ko dara amu ñoo ñaan mën a prononcer arab ba tax buñ koy wax léegi ne faaw dañu am problème baax yi nga xam dañoo xaar chiffre léegi nga bind ko boo bind ko tànn ba mu jeex sàcc sàcc ci benn chiffre dañ la wax nga doo xam ne boo ci jiwee tànn la wax ba baa ngi jëlee doo ko fàtte dañ daan refeeru nga dégg dindi gerte ah mbaal la dëkkee naka refeeru nga dégg dindi gerte mbaal la dëkkee naka moo tax yooyu dañ daan xam mbaal yi sanak sam la ñëw ak itam yenn place la ñu naan la loolu nga xam mooy baax yi am ci ne nga xam da leen doon lu mel ni nit tu yaa ngi ne nit tu xam dara la xam nga ci dëgg la ak alal dul xisaa ah ñu naan gàtt si moom yor bi jiw laa ñëw rek alal doo nga gënaay nit doo nga nare jeeg doo nga dundee ñu loolu ñu def naka mu doon bari ñu ni chat mu ngi doon prononcer ñoom parce que day ay chat ra zo sa zo yëpp sa rek ñoom parce que seen prononcer maam li nga xam mooy problème problème maanaam prononcer la nga xam arab bu mu gis mu ñu ko wóor léegi nag yooyu dañu jéem a xam bari bu nekk bari nga xam mooy chéra chéra bi nga xam dafa am ñu ci toog mooy chine maanaam chéra bu nga bi mooy tornaayo chéra bu mu biir nu xëy bi chéra bi xabatin nam chéra bu saaxe bu mu baax baax mooy saaxe yooyu dañu jéem a xam sama nekk ba boobu dindi nga xam ni ngi koy dindi kon da ngay gis mu ma sax abay waaye ñun ko nuy maam doon nga xam ne sam ko doon leer dëgg nii ceeb da ko sabab la sax ñoom rek ñoo ñu man ci alxaal ànd ak ñun ñu xam ci fas fas ci ngëm xam ñu ko ñoom pourquoi ñoom ñu gën ñoo dëgg ñu ñëw ci mokkal alxaal ak jéem a xam xew xew ànd ak daanaka ci waa joo xam daan nga xam ni léegi dëgg ci waa joo xam daan nga xam ni léegi dëgg ci waa joo xam daan nga xam ni léegi dëgg ci waa joo xam daan nga xam ni léegi dëgg ci waa joo xam daan nga xam ni léegi dëgg moo tax mu dindi ay tafsir qouran ak olobo qouran yooyu xaaj tubaab de xalaatu mu fii ñëw amoon na gaañu sax fàpp ci laa ko xaar ba kiri yaa dugg ci rii bi la bay tënn rek bu dee dee di dee di dafa jàng ñu nga xadis loolu ba loolu mu fii waroon daa daan def sànni ci bii waaw bu dee kiri bi muy jàng ñu ko fii la àq muy la àq ñu ko fàtta loolu ba ay loolu ba loolu ba loolu bu ko jàng ci yooyu kiri muy jàng ñu tafsir mu lu muy jàng ñu tafsir ah non c' est que lu ko wax lu ko daal lu jox na seen lu mu jaar yi ñu bii dañoo wax wàllu kii wàllu sëbisme daal lay jàngale puis sëbisme mooy daal nga fekk sama ci àdduna boo nekk ci jàkka jaa yéen ci sama ñu wax non kooku ñu ko jëmee ñu kooku ñu ko jëmee
dëgg jàng rek dañu la wax ko ba mo tan jàng mo la xam xam yi étude ñu mo la xam xam yi dëgg wala sëriñ lu jëm ci walu daar leer yi kess mo la xam xam yi ak ay ñu la xam la dañ cey jambaane lool ñun la ñu légui yam la étude ba ñu jàngoon nañ ko mo la lu xey na ay étude ñu man naan yalla ko ba jàng té borom dafa xam mom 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 moy ci jëddo ak rek la waye ñun ñi ek ci ñun ekran tam ñu ko xol moy problème ni yi nga xam ñun mom ni yalla lay dal loolu ñu la doon baax mo ngi ni kon taxabe do lay ñu ci afan do yalla allah arda abdou ay ñoo amel ma ngi wat ci yalla yi nga xamanteni mom rek moy bu di yalla jaam mu ni wallahi amu yenn taal lu wacc ci alquran ci fini taay ak ko ak ñeñ amu ni yenn taal lu wacc ci alquran lu dul ñu ci ma ko wallahi xamna fan la wax allahu akbar xana lolu looy la ak njàmbaar ak jikke mooy tax ab jaam xam ko waaye ñu mu ni wallahi maa ngi wàcc borom bi amul jenn aaya ci aaya yi alquran yi jenn aaya di wàcc duñu xam na aaya bi ci kat ñu ko wàcce allahu akbar allahu akbar dëgg dëgg ñitte ñitte ci alquran foo ko takkoon leer na fooxe ba mu yàgg mu jéggi koo saxaaba yi la walaw aalamu ann ahadan aalamu min minni bi kitaabillah sant foo ko ilm la ci tuile maa ngi wàcc borom bu ko mettee xam naa ci kaw suuf si jenn waa joo xam ne nii moo ma ëpp xam-xamu alquran xam na ci alquran lu ma xamul ma te ci nit man tàggi nga xam ngeen boobu ñun li ñu la ci ay moyen wax moyen moyen ngir di am transport la ci gën a rëy gën caa rëy ci climat dëkk ak ba ci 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 ba ci